xeyna bu di sama mak man sama bëggoon man du yusu momay bëgg man sama ko bëggoon xolal damay ñew sey bi mu neex man sama ko bëggoon la wax ndax dama jongoma mëna toggu mëna ligënti te yaay falla dama bëgg wax ji clair ayda nak di sama mak motax ñu defoon benn photo mu taf ma ci dëndam ñu né ndag nga dëkk ci kër goor gi dafa xex ak ayda machin tout ça ayda sama mak la mais man jigen man dina togg setan man yow tamit man may peul am dreetu peul di toro do man dina togg man ay nit di xala dañuy lekkante kay mais duma ni kumay door man kuma doorul dima door nga xamantene man dama xex bañ daq ma école wa saint michel ana ñu wa al zahra man kudul baye fall duma la bëgg man duma bëgg nit pour bëggantu man da ngay nekk baye fall xolal simple am dignité nga mën ma téy man bu ay chomo chomo ñoo may téy té man bëgguma sax ko siiw parce que mënuma siiw da bëgg ko siiw té ayda c'est une grande sœur à moi bañ na cioji avant encensé won parce que suma xamone né ci groupe kay dañ ko waxé parce que dem na ba dugg ci groupe kay té la xamné dëkk bi tok na j'ai vu des copines là-bas j'ai vu des gens